bu màggal amee sax wala événement nee nañ siiw xaar sëriñ bi mu wax ba mu wax ba daaneel ba xam li muy wax fan lay jëm bu fekkente ne li muy wax arrangé wut kenn ci way politiciens yi kum ca mën a doon ña ca des jóg di sànni ay xeer di wax baat yoo xam ne n'importe qui quoi nga xam ne da ngay dégg ne kii li muy wax waxu ko ngir baat bi mais dafa koy wax parce que dafa arrangé wut leader politique am. léegi nag bu fekkente ne dem nañ ba toll ci adduna soo xam ne leader politique bi moo la gënal sëriñ bi nga jébbalu problème da ngay xam ne lu mu métti problème am na. problème bi am nag li nga xam ne mooy nekk solution bi mënta passé maanaam ñi nga xam ne ñooy ay sëriñ am courage bu toll ci ne xam ne ñoom mission lañ yor ni nit ki amee mission wu jël réew mi di ca liggéey di ca xëy di ca gont di ca wax ak ku mën a doon yow ni nga amee mission wu ndono loo xam ne da nga ko war a sàmm ndeem yow ragal nga ku la wax lu dul noonu ngir nga ese ko day yomb waaye waroo koo ragal waaye da ngaa war a am responsabilité boo xam ne xam nga ne yow li ngay défendre lu ñu war a défendre la waroo koo daw waroo koo ragal boo waree wax it war nga ko waxee na nga ko bëggee te xalaat ne noonu lay jariñee nga waxee ko noonu la nga cay dégg gannaaw ba nag asaka la te asaka kenn waru koo bañ a dégg lu mën a doon critique lay jeexale lay tàmbalee waaye nag bu fekkee dëgg rek kolal maanaam ñëpp danañ war ñëw dikkaat fekk siwaat la ci mu mel ne loolu lu am solo la loo xam ne nit ñi wax war nañ ci bàyyi xel loolu di bañee da ngay gis koo xam ne sax day wax di ragal communication ba far dugal boppam ci kàmbu lam doon daw bu waxoon la mu bëgg a wax xaj na du ca am waaye am lu muy daw ba far yàlla dugal boppam ci kàmbu ngir la muy wax bu ko waxee woon nam ko xalaate problème du ci am waaye wengal gaag wër-wëral gaag tunglu ga mooy dem ba tàbbal la ci bi nag buñ demee ba toll ci réew moo xam ne buñ waxee ci wàllum politique day mel ne sëriñ si ñoom ñooy baas bi nga xam ne yow day mel ne ngir nga am wax li nga bëgg a wax sax faw ñi ngay bëgg di fréquenter bëgg di leen teewloo mooy ñi nga xam ne ñooy yàq sëriñ si di dal seen kaw di leen mabbu ba yow nga gis ne loolu dalee libéré loolu moom ku jàpp ne mooy li lay libéré yàq nga say kàddu yàq nga say wax waaye yàq nga sa pas-pas ni ko sëñ Bassirou Abdou Khadir waxee ñu di ko fekk ci kàddoom gu am solo googu muy maanaam képp koo xam ne responsabilité nga yaru war a wax bul nangu mukk complexal sa bopp ba ne su ma waxee kat dañ koy dégg nii wala dañuy wax nii li ngay wax kenn rek moo nga ci war a jël seede muy suñu borom subhanahu wa taala te xam ne li ngay wax dafa am koo koy waxal. léegi nag mu des lan li cool yi bëri nag maanaam benn naam ci réew mi da ngay nekk koo xam ne Macky Sall ngay jàppale wala nga nekk koo xam ne Ousmane Sonko ngay jàppale wala nga nekk koo xam ne Idriss Seck ngay jàppale wala nga nekk koo xam ne Pape Diouf la ngay jàppale ñooñu ñoo am obligation indi procès ne la kat man kat dama bëgg jàppale ma boo ma jàppale pare nii lay demee ak nii ak nii ak nii boo leen di jàppale nga jàppale leen salon politique ci yoon bi nga xam ne boo ca jaaree jàpp nga ne ñoom liñ bëgg danañ ko am waaye amoo problème ak di leen dal ci seen kaw ci gis ne sëriñ bi kat dafa war a opposé sëriñ du caaginte ab sëriñ dafa war a opposé ab sëriñ nekkul ngir opposé nekkul ngir pouvoir dafa nekk ngir mission boo xam ne daf ko war a réussir te daf koo jëlee ci loxo ba mu ak ci moom war koo tungam ba delloo ko ci loxo yam ko jële woon loolu nag képp koo xam ne dafa laa déranger ba àgg la fenn fi ba tax booy wax da ciy feeñ booy communiquer da ciy feeñ nga xam ne yow da ngaa dem ba yëg ne sëriñ si dañ laa déranger li ci ëpp nag ñi koy def dañuy doon nit ñoo xam ne lii doon seen problème mooy pourquoi sëriñ bi nekk benn nit maa yem ak moom ci jëmm yaa moom ci lépp xëy na sax peut-être bu maa ko ëpp téere yu may jàng waaye daal gis naa ne dañ koy sukkal dañ koy raamal dañ koy jox addiya dañ koy def lii dañ koy def lii te ñëpp boo ko dajalee la leen sëriñ bay defal ak la ñuy defal politicien ba ñaari bokkul la ndax politicien bi ngir nga rejoindre ko faaw nga jënd carte membre am di cotiser ñaare itam buñ demee ci urne ya nga wateel ko kooku far la mais bokkut ak ki nga xam nag ndigal sa diggante ak moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala yonentu bi ak bu fekkee tarixa boobu mën a bokk muy tarixatul muridiya ñu la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nii la daan taxaw nii la daan def ñu dem ba seetlu nag nit di taxaw devant le public ñëpp di ko dégg muy tudd turu politicien ne moo ma gënal sama ndey moo ma gënal sama baay ba ci am ñuy wax naan lu ne mën nañ ko dégg ba mu des ñu orienté leen ci benn politique wala nangam ba gis naa ci ko benn animateur télé buy wax ne maanaam su yàlla dogaloon ab sëriñam wax ko ne kii la faral ci anam gu leer moom que sëriñ ba faral lay faral ndax bëggut a jiyoo ak moom loolu mooy
li nga xam ne mooy li xew waaye nag loolu yi mooy problème bi nga xam ne moo juddu am ñu dogu ci loolu dàkk te li tax muy dàkk nag sëriñ si complexe delloo avance maanaam deltu gannaaw ci bàyyi nit ñu dirisi leen ab sëriñ ca kanam lay nekk jël décision yoo xam ne yàlla ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa moo tax mu di ko jël def ko teg ko ci xam-xam bu sell ak pas-pas bu sell lay xaw gannaaw ba nag loolu bu sa yoon nekk ndax Sénégal tey situation bi la taxaw après 2024 xamul bañ situation lay taxaw après 2030 nangam xamul bañ situation lay taxaw lu réew mi gën di dem Sénégal di gën di soppeeku waaye lu mu soppeeku pas-pas da ko fee war a bàyyi te lii tax pas-pas sax fi loolu mission sëriñ si la ñoo ko war a liggéey ñoo ko war a réew mi toll am na ñoo xam ne système mu sëriñ lañ am pour xeex ko nga xam ne seen problème mooy ab sëriñ dañoo am problème ci ab sëriñ loolu nag jiitu na fi politique bi yàgg na fi waaye nag ñu bëri nanguñ ko woon a fesal waaye nag gis nañ politique gu fii jamono toll ñu bëgg cee raaxaloo di communiquer waale noonu Ousmane Sonko ñoru leen wàcc Macky Sall ñoru leen waaye lii seen problème dëgg-dëgg mooy ab sëriñ mënuñ koo dugal seen bopp parce que ab sëriñ it nag ni nit ki nekkee woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yonent bi nekk bu yonent mënta dugg ci boppam ndax fii la juddoo ci kanamam yaroo ci kanam màggee ci kanam xëy am 40 ans ne yàlla daf maa yónni loolu mënta dugg ci bopp ba taxoon suñ borom joxoon ko ay mujisaat ñu di ko waxloo ay mbëtt ak di ko doxloo ay garab ak ngir lan nit ñi xam ne nit la comme ñoom ndax ñoo bokk bind waaye nag bokkut ak ñoom lañu wute dañ ko denc ci moom loolu mooy pas-pas ci ab sëriñ la ca toppaan muy yow mi nga xam ne mënoo koo découvrir ba tey dalay indi ba ci jamono Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xamee ne woote na wooteem bu am solo boobu am na ñu bokk ci moom ñoo xam ne ñoo jamononte ñu bokk lenn lu ñu doon topp muy yoonu diine waaye bëgguñu woon mu réussir ndax bu réussir peut-être day daane seen gouvernement loolu itam ba tey am na ñu raaxaloo ci biir communication bi di doxe noonu ba tax na booy xool fii jamono toll da ngay toog ba mu yàgg da ngay laaj benn laaj da nga naan politique bi ñan ñoo soxla réew mi ba xam guerre bi entre Ousmane Sonko la wala Macky Sall wala ba xam guerre bi entre Pastef la ak Serigne si ndax parce que ñi nga xam ne ñooy taxawu di xeex di jàppale Ousmane Sonko ñu ci bëri erreur yi communication yi dañ koy def maanaam dañuy dem ba mujj yàgg mel ne ñoom Serigne si lañ amoon problème mais amuñu ak Macky Sall problème ba tax nag ñi nga xam ne ay complexe lañ ba nga xam ne ñoom bëgguñu mukk di maanaam juyoog lenn ci peuple bi ñoom dañuy préférer di wax jamono bu nekk wax joo xam ne du liñ gëm dëgg-dëgg waaye nag daa am ñu koy neexale loolu nag dama jàpp ni du ko jar ndax li tax du ko jar mooy nit yàlla may na ñu bëri soo waxee ne asalaamaaleykum ñëpp ne tekk ba nga wax ba daaneel waaye amul ko yàlla masa may soo waxee ba daaneel ñëpp gëm ko loolu yàlla mosu koo may kenn te du ko masa may kenn ndax mayu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko doon mayee may ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax na yonentu yàlla Moussa bokkoon na ci ba ko suñu borom yi conseil ba mu ko ñaanloo ne ko nga defal ma dënn bu yaatu ba message bi nga bëgg ma wax ko mën ko wax waaye tamit ba ko yàlla conseil bokkoon na ca fa xoolaa loxoo lay nan laxaaloo yeta sàkkaru aw yaxsee waxal ak ñoom wax ju nooy dana ca ñaar dana ci juddoo benn wax ju nooy ja tax ñu fàttaliku wala ñu ragal jëfe sa ndigal léegi nag fii jamono toll dafay mel ne am ñu raaxaloo ci communication Ousmane Sonko jàpp ne Ousmane Sonko anti sëriñ la loolu nag indiwu ko fi daf koy fekk ndax parce que am na ñoo xam ne naka jekk ab sëriñ daf leen déranger léegi nag tafu gancee tafu nag dañoo gis ne jàpp nañ ne ñoom sëriñ si dañ fee nekke faral Macky Sall wala dañ fee faral kii te loolu amu ci li ci am dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne amoo droit sañ kaa far waaye suñoo parparloo lu tax suñoo parparloo mooy da am ñu la yaakaar ñoo xam ne ñenn ñi Ousmane Sonko la ñuy jàppale ñenn ñi Macky Sall la ñuy jàppale léegi nag booy wax dafay jaadu boo yëkkatee kàddu bu daanu ñu xam ne intérêt personnel moo la tax di wax waaye intérêt dal ci kaw kii ak ku mën a doon taxu la di wax léegi nag ñi nga xam ne ñoom naka jekk problème bi ñu am mooy maanaam jàpp ne sëriñ si ci ay nax lañ nekk dañuy nax taalibe yi
ba da nga ci gis ay compte yu bari yoo xam ne dañ koy ubbi ngir lan d'annoncer loolu nag ñi ciy loru mooy ñi nga xam ne yàlla dogal na yaruñ leen wala programme wuñ leen ci dara yàlla dogal na naka jekk moom seen bopp daf leen a neex maanaam naka jekk dara bañ leen a tënk daf leen a neex nga xam ne liñ ama ko tënk-tënk ci néew muy am ku lay digal am ku lay tere loolu sax buñ sañoon mu dakk tey lii tax loolu mën a dakk mooy faw itam ñu fexe ba ne ñëpp a yem ba mu dugg ci bopp ñëpp su ko defee nag dana la mën a promettre yow mi nga xam ne gëm-gëm boobu nga amoon nga man di sànni xeer ku la neex waxee nu la neex defee nu la neex ba tax na léeg-léeg ci communication boobu ngay gis ni nit ñi ñu ci bëri existé gi nga xam ne Sénégal sëriñ existé na fi moo xam ab tariixa la moo xam nangam ak nangam daf leen di xaw a déranger li tax mu leen déranger mooy ñoom li ci ëpp ñoom nit ñi dañ leen a jox bopp goo xam ne àgg na ci luñ bëgg loolu la ñuy bëgg luñ ban loolu la ñuy bañ foofu nag li ma fi dugge mooy ñu bàyyi xel ne ba jamono di jamono ba léegi sëriñ bi ak politicien bi lenn rek moo leen boole politicien bi mbooloo la bëgg moom la sëriñ bi am ku ko jàpp la bëgg moom la sëriñ bi am mu ñëw ci moom ngir jikko teraanga goo xam ne ñay ay taalibe bi te gis ko te amoon yéene jëfal sëriñ bi teraanga jooju ñooñu ñooy bëgg a fayee seeni carte politicien boobu loolu nag dafay déranger ki nga xam ne méthode wooteem jëmul ci côté boobu su ko defee nag ñi nga xam ne ay sëriñ lañ te am droit wax moo xam ci seen xutba la moo xam ci seen i màggal la moo xam lu mën a doon war nañoo am fierté wax ci liñ bëgg a wax te duñ ca ragal ne man kat su ma ko waxee xaj na am kum lor ak ku ci gañe déedéet su ko defee nag booy wax it nga am loo génne teg na le muy attaquer personnalité nit ki ci lii la doon wala lee doon wala lee waaye war ngaa mën a wax nag ci li nga xam ne bu daanoo képp ku la doon dégg dana ci mën a jàngate dana ci mën a jariñ lu toll ne xam ne ab sëriñ moo wax te wax ci mu wax waxi kilifa la su ko defee nag ñi nga xam ne ñoom li leen neex dëgg mooy maanaam ruube ak terroriser nit ñi ba nga xam ne dootoo sañ a wax kooku yow loolu lu mu ko jaral lu ëpp war na la ko mën a jaral ngir lan sàmm mission bi nga xam ne moom nga donn te moom lañ fi bàyyi muy responsabilité boo xam ne ña ko gàddu woon ba mu agsi ci yow rafetal nañ ko fexe nañ ba dara naax saayu ca kon waroon na nga mukk gàddu ko muy naax saay mu mel ne wax dëgg ak waxi caaxaan du nit ki lay doo wax rek ngir ragal ku ko weddi waaye wala ngay wax ngir bañ ku la dëkkale fenn waaye dangaa war a wax rek ngir xam ne war ngaa wax te alxaqu saabit bu fekkente ne dëgg mooy sax lu adduna yàgg-yàgg say wax dëgg moo koy firi waaye ay caaxaan du ko firi mu mel nag labajoo googu nag li ñuy wax labajoo googu nag moo am ci biir réew mi ba fii ñu toll soo dee déglu lenn ci communication yi da nga dem ba mujj yàgg da ngay xaw a am benn gàkk muy lan seetlu nañ ñàkk pas-pas gu wér goo xam ne tàbbisi na seetlu nañ complexe bu wér boo xam ne tàbbisi na seetlu nañ ci itam critique wér boo xam ne tàbbisi na te ñi critique maanaam ñi ci ëpp jotiwuñu ak ñoom luñ leen di critiquer